bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu topp ci suñu site bi di Koki Buzz TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara te di leen baaluwaat xàq di ñaan yàlla sunu borom lépp luñ fay partagé mu doon luy jariñ doomu aadama yi. secret bi képp ku ko jot na nga ko jot li sa mbokku jullit moo xam ne dafa am jafe-jafe yaram wala dafa bëgg a raxas yaramam mu jëfandikoo ko. lu baax la ci dindi ay gàllankoor, lu baax la ci woyafal aw yaram, lu baax la ci décanter ay mbir. maanaam nit koo xam ne yaram dafa fasu lii daf koy fecc, maanaam day fecc aw yaram, day toj njabar, tamit day dindi wàllu gàllankooru cat ak làmmiñ. muy secret boo xam ne biñ ko partagé ak léegi defe naa képp koo xamante ne jëfandikoo ko gis ci résultat rek maa ngi ñaan nga bind ko ci commentaire yi def ne gis naa ci résultat. boo ko partagé sa mbokku jullit mu jot ci tamit yàlla suñu borom moo lay fayal boppam, ndax suñu borom moo ne addaalu alal xayri ka faa'ilihi, ki tegtal lu baax ku ko jëfandikoo bu ca gisee yiw yàlla da ko ciy fay tuyaaba. te dara gënul ëpp solo nga yónnee nit dara mu jëfandikoo ko gis ca ay résultat boobaa yàlla suñu borom moo lay fayal boppam, ndax allahu fi awni al abdi maadaama al abdu fi awni aqihi. bu ko defee mbokk yi ñi ngi jàmbat nag dañ naan ma yow sa cat mooy naqaree jot, waaye man nag sàkkuwuma sax wax dëgg yàlla nit jot ma, kon loolu moom du cat. sàkkuwuma nit jot ma, li may bëgg mooy li may dugal fii ci YouTube bi su doonte ne lu may publicité la wala mu bëgg nit ñi ñëwal ma chaque jour sama kër gi day fees dell. ndax loolu ñi may seetaan xam nañu boo xëyee suba fi ngay jullee suba balaa ngaa ubbeeku loolu li lay woo ci ay appel doo xam ni toll, waaye ñoo ñëpp yaakaar rek lañ am jëm si ci yow, kon seen yaakaar yàlla yàlla suñu borom saafara seen ay soxla. waaye ñun li ñuy def mooy mboolem secret bu ñuy dugal moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci Facebook la, moo xam ci TikTok bi la, dañu koy leeral ba mu leer ngir jaamu yàlla bi ko bëgg a utiliser man koo jël man koo defal boppam gis ci ay résultats. soxlawul ngay woo Seydina Nuux, soxlawul ngay ñëw ci moom. bu dee nag dafa am sa mbirum bopp moo bëgg a partager ak Seydina Nuux, kooku yow yaa ko sàkkul sa bopp, boo ñëwee di nga ma fekk. waaye man sàkkuwuma ci doomu aadama mu woo ma. bu doonte ne lu may jaay la dama naan damay wax ba ci digg bi ma ne ku ko soxla jëlal sama numéro nga woo ma, wala ma wax la muy jariñ ba noppi daal di nag joxe sama numéro ku ko soxla nga woo. waaye man damaa partagé ku ko jëfandikoo gis ci résultat. koo xam ne nag da ngaa taayeel man ngaa sant kenn mu defal la, waaye man wax dëgg yàlla sàkkuwuma woote bi daal. am maa nag ñeneen ñi nga xam ne dañuy woote pour seen wàllu mbiru istixaara ak seen mbiri dimine yooyu, kooku awuma ci benn problème. waaw ku ci wootee buñ ci jëflantee na ma ko waxee woon rek laay waxaat ba tey mooy wàllu ilmu ramli ñi ngi ciy seetal ñoom xam nañ. képp ku ma ci mas a defal te gisoo ci résultat bu la neexee mën ngaa bind ci commentaire yi ne la nga ma defaloon ci wàllu ilmu ramli gisuma ci résultat. leneen lu man doon ak joxuma ci kenn garanté, man boo ma joxoon milliard du ma la garanté dara ci wàllu ñaan, ndax mbir yi ci loxo suñu borom képp la nekk, man yoruma dara. beneen bi ci des mooy képp koo xam ne dañoo séq dara da nga am ca lu la metti wala sa alal dafa nekk ci ñun, bu dee da nga ñëw woo jotooñu am nga droit bind ko ci commentaire yi, am nga droit déplacé wu sans rendez-vous nga ñëw fekk ma sama kër. man maa ngi gendarmerie front de terre cité Bastos 2, boo ñëwee di nga ma fekk. sama numéro bi mooy 77 661 68 99. defe naa ne boo demee ci site internet bi mboolem fi site internet yi sëriñ si nekk dañuy tëj commentaire yi, ndax xëy na am na lu ñuy ragal, ndax peut-être daa am lu ñu def wala la am lu ñuy nëbb wala am lu ñuy ragal. ñun ubbil nañ la commentaire yi, jox nañ la suñu numéro, jox nañ la suñu adresse. ñett yooyu ne bu la ko nit defee même bu doon ab sàcc yomb naa jàpp. kon nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. kon poftan bi maa ngi leen koy dénk ku ko mën a jëfandikoo na ko jëfandikoo, yomb na lool. noo koy jëfandikoo utal juróom-ñaari xobi poftan, gis nga ni benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom-ñaar. boo ko amunul amu ko la ko mën a wutal moom boo fekkee woo nga ma te nga am GP bu la ko mën a andil man naa danañ la ko utal, ndax poftan am na Dakar. danañ taal suñu oto dem utal la ko, defal la ko ci enveloppe yónnee la ko mu ñëw ci yow. loolu mu amul benn problème, waaye nag nit ku ne mën nga ko defal sa bopp te poftan am na ci àdduna bi yëpp. boo utee juróom-ñaari xobi poftan yi nii ma ko def nga koy def. man nga def 1,5 litre rek baax na, loo xam ne mën nga cee sangu nga togg ko. gis nga boo ko toggee gis nga ni muy mel, nga togg ko ba mu ñor nii. boo toggee ba mu ñor nga teggi ko. lii xorom la, nga tibbu sa loxo ba mu fees ak xorom nga def ci. léegi gis nga comme baax na, mën na maa fay. léegi fay naa. gis nga nii, gis nga tibb loxo xorom ba mu fees nii, sa loxo nday jor nga koy tibbee nag
nga def ci nii fekk fay nga gaz bi ba pare nga daal di teg nii daal di koy bàyyi nag bàyyi ko nii bàyyi ko ba sa yaram ñeme ko ci tàngaay bi ci nuggaay bi ci sa yaram ñeme ko ci nuggaay bi nii nga daal di koy jël nag daal di dugg sa toilette daal di ci sang sa yaram da ngay moytu nag mu laal say bët moytul mu laal say bët nga sang rek li ko tàmbali sa épaule la jëm suuf mën nga ci sang say doom mën nga ci sang say jarbaat mën nga ko defar benn famille ñoom ñëpp ñu bokk ci sangu mën nañ ko sangoo ci toilette boo bëggee mu gën la amal njariñ nag mën nga ko defaat ko lii day dindi yaramu façon dafay dàq seytaane day dindi cat day toj liggéey day dindi mboolem bunt yu tëju ci wàllu décante maanaam day décanté ay mbir nii gis nga nii rek lañ koy defee danaa ci partagé beneen secret boo xamante ni boobu bu ñëwee damay tiit gaa yi bàyyi bii di def booba incha allah dama amut laaj ji mais danaa ko récupéré comme démb dama demoon ci dama jaaroon ci àll bi utaale ko ma ne naa ko def rek mais danaa indi beneen secret boo xam ne juróom-ñaari xob poftan la mais day am mbind ànd ak laaj boobu képp ku ko def te doon sàkku dara mu të yàlla suñu borom mën la ubbil buntu ca loola incha allah rabbal alamin kon secret bi mi ngi nii doon secret bu am solo di soññaat nit ñi rek ñoo da ngay des ko naan la man bëri na ñoo xam ne sëriñ soo xam ne dañ naan la ci site bi maa ngi ciy jëlee ay njariñ di ko jox taalibe yi may ñaanlu di ci am ay résultat loolu rek lañ ci doon sàkku am na ñoo xam ne ñaanlu nañ ba sonn fenn gisuñu résultat ñu ñëw ci site bi di ci jël ay secret di ko def di ci am résultat kon daanaka am na ñoo xam ne sax dañ ne ma dematuñ ci sëriñ ndax fii la ñuy ñëw ndax man li may dugal lépp day leer te xam-xam la dama koo jàngi woon su ma ci doon dugal dara di ci nar am lu may wàññi wala ma bëgg ngeen wooma dama koy bàyyi ndax du force kon jëfandikoo ko loolu tey ngay fexe di sàkk sarax di tudd yàlla lu bëri mooy tandi ko jëw mooy tandi ko añaan tey xam heure bi ngeen war a jaamu yàlla xam sarax yi ngeen war a génnee parce que nit ki bu xamee waxtu bi mu war a jaamu yàlla daanaka bu ca defee la muy def lu jar bu yàq ay nelaw da koy def rek pare bu xamee waxtu bi mu war a sangoo saafara bu ko bindee bu dee aaya ubbeeku la bu dee ci xaatim la mu duggee ko buntam bu dee lu ñu war a bind la ñu bind ko ci heure am sangoo ko ci waxtu bi mu ko war a sangoo day correspondre ak biddéewam du am benn problème bu deente ne jaaro la xeet yooyu yëpp nit ki da ko war a xam di génnee say sarax bàyyi nag fonk zikkar waaye nag maandu ci deru jàmbur ak moytandi ku kañaan ak soxor ku ko def yàlla sunu borom mën na laa suturaal in uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah kon daal secret baa ngi ni yomb na utal juróom-ñaari xobi pëftan waxtu woo ko utee baax na guddi nag boo ko mënee moo gën mais waxtu woo ko mënee utee baax ndax léeg-léeg mën naa am ko tawat mu nekk urgent nga bëgg ko uti bëccëg gi ko demal nga ut ko jàngal faatiha rek dagg wax nga wala nga wax bismillah dagg juróom-ñaari xob ñëw togg ko ba mu ñor boo toggee ba mu ñor nii nga teggi tibb sa loxo droite nii ba mu fees ak xorom bi dégg nga def ci daal di koy yëngal ba mu jaxasoo nga bàyyi bàyyi ba sa yaram ñeme ko ci tàngaay bi nga sang mën nga cee sang say doom mën nga cee sang ñëpp jigéen ju wéerut ak ñëpp mën nañ ko utiliser mais kenn du ci naan paftan bi naan loo ma ko kenn bu ci kenn naan kon nag ko jëfandikoo yàlla nga ci gis résultat ku ko mas a jëfandikoo tam boo ko mënee partage sa mbokku jullit nga partagé ko in uridu illa al islam astataatu wa salaamu aleykum wa rahmatullah